salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fi ak feneen tey nag moom marché lañ leen demaloon waaw mënul ñàkk suñu digganteeg yéen korite gaa ngi jub si incha allah yàlla nañu yàlla may ñu fekkee ko te tal ko bu ko defee nag mënul woon ñàkk suñu digganteeg yéen ñu duggal leen ci marché bi xam nga xool nu ndugg mi demee yooyu noonu voilà donc ñoo ngi nii fii ñi ngi nooto nooto guy jama ayca mi ngi noonu mu nekk marché bu xumba bëri variété macha allah ba pare ndugg bi yomb na fa nag ba pare ndugg yu frais la ñu am donc gis ngeen ko noonu maa ngi ca poivron jaune bi mënul ñàkk gis ngeen ko noonu maa ngi cay tànn c'était très abordable soble yaa ngi noonu mais y a du tout voilà ba pare man moom marché bi li ma ci séduire mooy dafa yomb gis nga kaani Sofia baa ngi noonu ma ñëw xool poivron rouge bi gis nga ko courgette bi ma téye yooyu noonu yépp daal mi ngi fa waaw taseeg mère bu sympathique ndeysaan moom it mu jaay ma lu jara gis nga ko maa ngi tànn ci poivron rouge bi xam naa ñu bari nag nooto dina leen xaw a sori mais soo gisee ma def vidéo bi c'est pour les gens yi nga xamante ni bi par exemple dañuy bëgg a entreprendre di jaay nokkos wala bëgg a jaay ay légumes wala je sais pas moi moo tax ñu jëlal leen vidéo bi comme ça ngeen gis ni que ni nooto am na marché bu neex bu xumb bu bëri marchandise haricots verts yi y avait du tout côté persil chinois kii bi oignon vert bi poivron mais y a du tout voilà gis ngeen ko noonu pare nañ ci marché boobu bu ko defee li ñuy def tout simplement nag mënul ñàkk sama diggante yéen ñun ñu daal di taalal suñu oto ñibbi daal di nag demal leen ci beneen horizon voilà parce que pareel nañ leen marché boobu daal di ñëw duggaat ak yéen nag ci fruits yi voilà parce que comme nu ngeen ko xamee fête bi mi ngi ñëw fruits yi mënul ñàkk ci suñu ay table voilà parce que boo leen defee seen ay plateau fruits yu ne muut a muut daal di koy teg ci seen ay table dina aider bu baax ci digestion bi ku mu neex tam mën nga ci def say gâteau ak sa yooyu mais fruits yi dafa baax jour de fête comme ça aide à digérer gis ngeen ko noonu ñu toogal leen xoolal leen fruits yi pour wan leen fruits de saison yi nga xamante ni bi moo am fruits yi ngeen di gis yépp c'est de saison ba pare ñoom bokkuñu ak légumes yi duñu yokku ci fête yi buy jub si voilà vendeur de fruits bi Abdou loolu la wax ayca merci beaucoup Abdou ci sa disponibilité duñ jógee foofu tamit yemuñu ca dañ leen a jaaral Kermel moom it mu nekk marché boo xamante ni ci biir donc ay tamit noonu ñu bàyyi leen ngeen seetaan salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fii mu fi ak feneen tey nag ñu daal di leen di ñëw wàccal ci marché gi comme que korite gi mi ngi jub si yàlla nañu yàlla may ñu fekkee ko te tal ko ci rakk Seydina Muhammad ñu wàccal leen ndànk ci marché bi ñëw xoolal leen ndugg mi naka lay demee ci korite gi lan moo yomb yan légumes ñoo disponible pour seen ay recettes yu mën a yomb voilà donc ñu daal di ñëw marché Kermel voilà fu mu neex nga jàdd ci leen bu leen neexee ngeen aw Castor mais ñun tey marché Kermel lañ leen ñëwal pour xool leen ndugg mi laajte leen prix yi renseigné wu leen ci lépp nga xamante ne da ngeen di toog seen saal lépp daal di leen koy fekk ci ay prix daal di jàppandal bu ko defee nag ñu daal di ñëw def leen ko fii asalalaa si lu gëm mu rafetee macha allah lépp ngi disponible haricot baa ngi nii ndax ku wax fête wax ni que ni tamit lekk légume daf si baax parce que duñu focaliser wu rek ci pomme de terre bi focaliser wu ci soble ak pàcc yi dañuy boole légumes yi defar ba mu rafet ndax tam légumes yi ñooy indi tax ci suñu ay plat ay ca mi ngi noonu bu ko defee ñu daal di ñëw woo daw si poser ay questions ñu indi leen en détail li nga xamante ni bii moom lañ leen ñëw xoolal ci marché Kermel bi. salaamaaleykum. waaleykum salaam. ma chérie Khadija noo def. yaa ngi ci jàmm. man tey maa la teg ci ñoom. pour waxtaanee ak yow affaire ndugg. ndax ñëpp nga ñi xam ni korite bi ñu jóg. te bu ñu nee korite léegi mu ngi teggee ma bëggoon na laaj tey jii yéen léegi ñoom ci marché bi pour koo xamante ne bii ñu nga préparé ba assiette invité yéen léegi nga ñu doon imposé li moo dugg yi nga xamante ne bii
moo yomb. instant yii léegi ñu disponible comme ni nga ko waxee ci kenn ki lañ jël koy def. disponible bëri na. wax dëgg fekk nag yaa xam ngay créé sa bopp. mais fii nga xamante ne ñooy gën a dox. ci qualité bi. maanaam fi mu ne nii tey comme haricot bi. am na ñoo xamante ne dañ koy décorer def seeni plateau yi comme li nga wax. lu ci mel ni betterave. moom mënuñu ñàkk. lu ci mel ni tamit comme tomate. tomate moom it mënuñu ñàkk. poivron couleur yaa ngi nii. comme li mel ni jaune vert comme ni daal rouge. mais bii nag dañ koo bàkkee ni dafa xaw a cher. waaw xaw na cher na. xaw na cher parce que bii en général sax bii mooy gën a cher. mooy gën a cher bu vert bi. mais bii kilo bi moom fi ñaata la toll. 5 kilo bi mu ngi si 2500. est-ce que yaakaar ngeen ne. fii ak ñuy jëm korité di ngeen ko gën a yéegalaat. day gën a yéeg moom. day gën a yéeg waaw fii ak ñuy dugg ci korité bi moom di ko gën a jege si semaine korité bi. day gën a yéeg lay gën a yéeg. lu gën a waajal. lan nga yaakaar ni que moo tax ndugg bi di cher bu fekk du fee. feeti du fee tamit xam nga ñun tamit suñ koy jëndee pour ñëwaat ñu ci marché bi jaay foofu lay fee léegi nag yow boo ko demee foofu di ko fa jëndee ñu ñu fay ñu ne la yokku na yow tamit comme doo ñëwee rek day yokkaat tamit yow man dama ragal ne comme buy sedd jege si lay yokku. d'accord léegi suñu moroomu jigéen yi nga xamante ni bi ñoo naroon a ci waañ bi war a mën a régal te xam nga léeg-léeg ñu gis ni que ni nag dëkk bi dafa xaw a métti xaw na dëgër tuuti lan nga leen di conseillé ñu teelal ñu yan astuce nga leen mën a jox tey ci ndugg yi. comme instant bi comme li nga wax rek mën nañ teel a ndugg mais xam nga lu ci mel ni comme crudité yi mënoo ko teel a jënd. mënoo ko teel a jënd parce que dafay xaw a nooy. mën nga bàyyi comme ba muy jege. ay 2 jours wala 3 jours nga jënd ko mu frais. bu desee 2 jours 3 jours du yokkoo bi. dina yokk moom. waaw dina yokk bi mais pour mu frais bi daal laa kii parce que xam nga fii kernel ndugg mu frais moom lañ di jaay. ndugg mu frais leen di jaay. justement question yéen ñi nga xamante ni yéenay teg liggéey mais lan ngeen ñuy dimbale ci conservation légumes sans frigo. comme ñun ñii comme instant yi période sedd lañ ñu. légumes du gaaw a yàqu. du gaaw a yàqu. tey boo ko jëndee pour nga bañ ko dugal sa frigo mën nga jël comme saako soble bi. waaw genre saako soble bi nga def ko saak bi. teg ko sa waañ bu dee comme am nga genre peron. mën nga ko teg ñuy seddaal fuy féet ku def dara. d'accord waaw. di nga mën di ko teg foofu sans bañ dugg ci frigo. d'accord bu dee période tàngaay. bu dee période tàngaay moom jënd yu yem rek dugal frigo moo ci xaw a gën. waaw. ndox bi boo ko gis. tàngaay xam nga ndugg légumes yi dafa gaaw a yàqu. xaw ma lan moo tax ndax bu njëkk ba légumes yi mu daan consommé ak léegi bi ñu benn. pomme de terre bi li mu tudd. bii pomme de terre bu sew bi. bu sew bi moom ngeen koy wax. d'accord léegi bii mooy pomme de terre bu sew bi mën ngeen ko dugal au four. gis ngeen ko nii astuce la mën ngeen ko dugal au four. comme mën ngeen ko def genre recette boo xamante ni bii da ngeen koy baxal ba pare tàccal ko wis fromage ci kaw mën na nekk genre accompagnement bu leen négliger haricot bi waaw parce que boo leen ko baxalee sauté ko ak beurre ak laaj kese day neex bay bëgg a dee bu leen fàtte aussi courgette gratin de courgette mën na nekk maanaam ngeen jël gratin ngeen remplacer pomme de terre bi par courgette ngeen def gratin de courgette donc possibilité yi en cuisine bëri na tey dañ leen ci indi loon lii rek maanaam pour jox leen ay idée wan leen idée de prix yi nga xamante ne bi moo am ci marché bi soxna Khadija ñu ngi lay jaajëfal yow mi ñu dalaloon tey ci sa place kontaan nañu ce mot de la fin comme kontaan ci yow rek ndax li nga bàyyi marché yëpp ñëw ne tey fii Kernel nga ñëw xam nga loolu tamit nekk na lu neex ba pare tey ni ma partagé ak yow émission bi kontaan naa tamit kontaan waaw ma nekk ko disponible ndax xam nga jamono ji dafa xaw a jaxasoo fekk nit ci place am filmé ko mu nangu wane kanamam bëriwul waaye genre jigéen ñi mooy genre jigéen ñi nga xamante ni bii dañuy taxaw pour dimbali seen moroomu jigéen soxna Khadija jaajëfal nañ la merci beaucoup ma chère